asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyoo ko ziare Serigne Mame Mor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di beral nuyoo ko ziare Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye demel ni nuyu nañu ñëpp ngeen mën a ànd ak ñun nag ci YouTube bi mu ngeen defee ICAP TV live Pape Serre dina fexe ba ngeen jëndoo ak ñun ci jotaay bi ñu def ak yéen muy leeral waaye 103.5 it di ngeen mën a ànd ak ñun di ñu déglu fu ngeen mën a ne. xam ngeen ne démb day lañ jeexal yonent yàlla Adama tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci yonent yàlla Noox wax naa leen ne adadul anbiyaa wal mursalin yëpp boo leen boolee ñi ngi toll ci 124 000 téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci ay yonent. waaye ñi nga xamante ni ne ay mursalin rek ñi ngi toll ci 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñi nga xam ne nag ñoom la alxuraan tudd ñi ngi toll ci ñaar fukk ak juróom te ñoo di Adama Idrissa Noox Xuut Saalix Ibrahima Ismaila Isxaaq Luut Yanqub Yuusuf Muusa Haaruna Ayub Yunus Daawuda Suleymaan Ilias Ilyasa Zakariya Yahya Suaybu Isa ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñii de ñooy ñaar fukki yonante ak juróom yi nga xam ne alxuraan indi na seeni tur ñi nga xamante ni itam ñooy ulul azmi ginnaaw bi yàlla tànnee téeméeri junni yonante yooyu ak ñaar fukk ak ñeent ci seen biir mu tànn ca ñaar fukk ak juróom waaye ñaar fukk ak juróom yooyu dafa tànnaat ay kilifa ñu nekk kilifa yonante yi te ñooñu ñoo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Noox mi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaane tey ak Seydina Muusa ak Isa ba ci Ibrahima mi maami yonante yi ki ñuy waxtaane tey nag mooy yonant yàlla Noox moo njëkk ñëw ci yonant yi ginnaaw Idrissa ak maamam Siisa kon yonant yu baree bari seen cosaan boo ko toppee ñu ngi lay yóbbuwaat ca yonant yàlla Noox yonent yàlla Noox it mooy ki yàlla njëkk a wàcce ci moom sariya bokk na ci ñi gën a gudd fan ci yonent it nag ma nga juddoo ci réew mu ñu wax Irak Noox bu ñu ko doon xamle tey mën nañ ne Noox day ci sëti Idrissa yi la bokk mooy yonent bi njëkk am sariya mooy itam yonent bi nga xam ne bokk na ci ulul azmi waaye yonente la boo xamante ni ne ay atam bari woon na moo tax sunu borom di wax ne watulu alayhim naba a noohin loolu day ma ngi ca suuratu Yunus di wax Seydina Muhammad mu xamal leen mbirum yonent yàlla Noox kon Noox ko amoon ni mbir la kuñ war a jàng ay mbiram la ndax am na lu ko yàlla defal comme ni mu defal yeneen yonent yi alam yatihum naba allasina min qablihim xawma noohin wa haadin wa samuuda wa xawma ibrahima wa asxaabul madiyan mboolem ñi nga xam ne ñooy yonent yi jiitu woon yàlla mi ngi fàttali seeni mbir ku ci mel ne Noox ak ñamu ko yónni woon Huud ñañ yónni woon ca Xaad ak Saalix man yónni woon ca Samuud yàlla yónni ci ñoom ay rusul atathum rusulahum bil bayyinaati yàlla dafa yónni ci ñoom ay yonant fa maa kaana allaahu li yaslimahum walakinna kaanu anfusahum yaslimuuna yàlla yónni na ci ñoom ay yonant ngir ñu womat leen wan leen fi ñu jaar kon balaa yàlla wàcc mbugalam day njëkk yónni ci ñoom ab yonant bu yónnee ci ñoom ab yonant nag ña ko topp bu mbugalum yàlla ñëwee ñu mucc ca waaye ña ko mooy bu mbugalum yàlla ñëwee ñu mos ca kon balaa yàlla wàcce ab mbugal day wàcce ab yonant kon yonant saa yu nekk muy jiitu mbugal nag saa yu ñëwee ña gàntal wootab yàlla ba ci lay dal ci seen kaw waaye ñi nga xam ne dañoo nangu wootab yàlla ba nag yàlla daf leen ciy musal Noox mi ngi nekkoon doomi Lamak Mutawaslih mooy baayam Mutawaslih Axnuux Mahlayal Xaynaan Anuus Siisa mooy caatum Adama mi ma leen waxoon ne keroog ba ñu reyee Haabil yàlla dafa mayaat Adama beneen doom ñu di ko wax Siisa moom moo fi nekk ba am ku ñuy wax Anuus nekk fi ba am ku ñuy wax Xaynaan nekk fi ba am ku ñuy wax Mahlayal dem ba am ba Anoox
ak Nuux dem ba am ku ñuy wax Mutawaslih am Lamak mooy moo am Nuux mooy yonent bi ñuy waxtaane tey. wax nañ ne yaayam day mi ngi tuddoon Xaynuus bintu Raakil, ñii ne bintu Kaabil ibnu Mahwail ibnu Axnuux. turu yaayam Xaynuus la woon doomi Raakil, ñii ne déedéet Xaynuus doomi Kaabil, waaye lu ci mën a am mooy yaayam Xaynuus la tuddoon. moom nag wax nañ ne mi ngi tuddoon Yashud. Nuux it wax nañ ne mooy ki njëkk a yar ab xaj ci àdduna bi, ndax waxoon naa leen ne day Namruus mooy ki njëkk a sol mbaxana, mooy ki njëkk a rëylu woo nit ñi ci ñu jàmm ko, moom Namruus. waxoon naa itam Idris mooy ki njëkk a bind, njëkk a wane xam-xamu bidiw, njëkk a solit yére bu ñu ñaw, waaye Nuux mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a yar ab xaj. wax nañ ne turam yi ñu koy woowee Noox sax day mi ngi cosaanoo cib xaj. wax nañ ne dafa toog benn bis ba rombanteeg xaj bu ràgg, xaj boo xam ne ca na ko yàlla bindee ku ko xool yéemu ca. bi ñu rombantee rek ci la ko yonent yàlla Nuux daal di ree. bi mu ko ree xaj bi daan ne jàkk ne ko man ngay ree ci sama bind bu doyadi bi, wala yàlla mi ma bind moom ngay ree ci ni ma bindee. Nuux daal di tiit ndax musta gis xaj bi wax te ree jim ree moo tax xaj bi taxaw tontu ko, mu di ko jooy bañ tuddee ko Noox mooy jooyaakoon bu mag bi. waaye wax naa ne nag Yashud la tuddoon. mujjoon na it nag di yar ab xaj, ndax ñi nga xam ne ñoom la doon woo ñu lëjaloon ko ba muy defar gaalam ga, ñu ci doon def ay salte ki taq-taq, mu ko doon yar ngir ku fa ñëw rek mu songu la. kon Nuux mooy kooku. Nuux ma nga juddoo ci réewum Irak. arsalahu llahu taala ila waladi Xaabil wa man tabiahum min waladi Siisa. xam ngeen ne Xaabil moo reyoon Haabil. bi mu reyee Xaabil ca jamonoy baayam Aadama la woon. mu mujj nag daldi ber yoonu boppam ak njabootam di caaxaan di moy. bi Aadama di nelaw dafa bindoon ab leetar daldi koy jox doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax Siisa, ne ko maa ngi lay dénk day sa njaboot buñ jaxasoo mukk njabootu Xaabil. say doom buñ takk ci doomi Xaabil, te doomi Xaabil ji góor it buñ ñëw di takk ci sa doomi jigéen, ndax ñoom day dëgër nañ bopp, ay moykati yàlla lañ, ber nañ seen yoonu bopp, te yoon wii ñu topp bu ñu ko wàccuwut dana leen wommat jëme leen sawara. yow nag sama ndénkaan lii ma lay dénk nanga ko moytul ko sa njaboot. kon moytul ma Xaabil ak waa këram, ndax Xaabil moom ak ndëngteem ma ngi ko doore ci dunduk baayam te mooy Aadama. ñu nekk ca mbir mooma ba yonent yàlla Aadama nelawee, Xaabil nelaw, Siisa nelaw, ba yàlla yónni fi ku ñuy wax Idrisa. waaye teewul ku fi bàyyi ko ku ne rek bàyyi fi sax njaboot. ñu nekk ca njaboot googu. njabootu Xaabil gi nag bi ñu demee ba yaatu ci suuf, sakkan lool, bari di jurante, mujj ñenn ci njabootu Siisa gi nga xam ne ñoom mujjee ñëw ci seen ginnaaw bàyyi te mooy Siisa wala seen ginnaaw maam, ñu dëgër bopp nag dem di jaxasoog njabootu Xaabil ga di takk ca ñoom, ñenn ña di sëy ca ñoom. kon nag ay caaxaan daal di mujj tasaaroo ci àdduna bi. ñooy dem feneen foo xamante ni kenn doon leen def leen, kenn doon leen bàyyi leen ñuy moytonte. ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu njub bi jaar ne ñu nekk ci yoonu dëng bi dem ci yeneen dëkk sanc ko nekk fa di yaatal seenu bon ak seenu caaxaan. loolu ma waral seen tux yu bari yi ba tey àdduna bi fenn fu nekk ay réew ne fa, ndax dañ doon daw kenn ku ci nekk di làqatu foo mën a defee ak mooy te doo gis kenn ku la aaye. ñu nekk ca mbir moomu yàlla bàyyi leen ca ba mu soob yàlla. yàlla daal di yónni nag yonent bu ñuy wax Noox. bi mu ko yónni mi ngi ko yónni ci sëti Xaabil yi ak Siisa. te lii ma leen wax day ki ko nettali mooy ku ñuy wax Ibnu Abbas, bokk ci bindkat yi. fa baxasallahu taala ilayhim nabiyahum nuuhan wa huwa ibnu 50 sana fa labisa fihim alfa sana ila 50 am yadduhum ilallahi taala wa yuxawifuhum bësahu. Nuux bi ko yàlla yónni wax nañ ne mi nga am juróom fukki at, ñii ne ñeen fukki at day la am. yàlla yónni ko ci njabootu Xaabil mu sax fa diir bu yàgg, wax nañ junni at yu manqué tuuti sax na ko fa. kon Nuux ku yàlla teeloon na yónni la ca njabootam, muy waa kër Xaabil ak ñenn ci njabootu Siisa yi. xeet woowa nag bokkoon ci xeet yi gën a dëgër bopp
ñoom ñooy ñi yàlla njëkk a alak ci àddina bi. kon yàlla ñi mu njëkk a alak ci àddina bi mooy njabootuk noox te li ko waraloon mooy seenu dëgër bopp gi ñu dëgëroon bopp moo taxoon yàlla daal leen di alak. ndax dafa amoon ay jëmm yu baax yu fa nekkoon ku ñu wax waddan ak suwaaxan ak yaxuusa ak yaxuuqa ak nasran. ñii day ay nit ñu baax lañu woon daan jaamu yàlla di jaamu yàlla ba yàlla jël leen ñu jóge fi. biñ amee diir bu yàgg ñu ne dañuy defar seen jëmm yooyu ay nataal di leen fàttaliku daal di yatt ay jëmm di ko fàttalikoo ñu baax ñii. ñu dem nag ba mu yàgg saytaane dugg ci seen biir ñu jël jëmm yooyu nga xam ne moom lañ yettoon ay nataal mujj ko di jaamu naan ñooy yàlla yi. kon foofu la jaamum xërëm soqi ko waaye ñoom ci seen jubluwaay mooy jëmm yu baax yooyu fi jóge woon de lañ defoon ay photo ñi yett ko ci bant ñi tabax ko ci ban di leen xoole naan kii de mooy wadd kii di sowaax kii di yaxuus kii di yaquux kii di nasra ñi de ñu baax lañu woon ñu leen di fàttaliku. ñu mujjee ñëw nag daal di réer xamuñu cosaanal loolu ñu leen di jaamu naan ñii ñoo bindoon suñ maam ya wala ñii ñooy suñ yàlla ya ku ci xëy ku nekk dem di leen sujjóotal ak di leen jaamu. lii ma nga njëkk a amee ci jamono yonent yàlla Nuux ba réer googee bare ci seen biir nag ci la yàlla mujj yabal yonent boobu nga xam ne moom la ñuy wax yonent yàlla Nuux daal di ñëw nag di leen woo ngir jubbanti leen di leen woo ngir gindi leen ndax ku leen bàyyi ci seen cànkute googu ci la ñuy faatoo. ñu nekk ca mbir moomee rek Nuux di leen woo képp koo xam ne yaa ngi faatu da ngay woo sak njaboot ba mu ñëw nga ne ko nanga moytul jëmm ji ndax jëmm ji kat saytaane la ak bidaawam bi. bu ko defee ñuy moytandiku yonent yàlla Nuux ku dem bay faatu daal di woo sak njaboot ne sama baay de waxoon na ma na ngeen ko moytandiku ndax moom de dafa sànku nangut a jaamu suñu yàlla yi yàllay boppam lay wut te yàlla am jëm yor kenn du ko gis na ngeen koy moytandiku. ñu di ko waxante kenn ku nekk di moytu Nuux. yenn saa yi dañuy bàyyi ba Nuux di woote ñu dex ko ginnaaw dóor ko aw xeer ci bopp bu ko defee Nuux daal di xëm ñu daal di daw. buñ dewee ab diir yàlla daal di yebal ngelaw su sedd mu dikk daal di koy upp su ko uppee rek mu daal di jóg mel ne du woon moom ñu naan xanaa kii du dee. waaye niñ jóge woon taxaw ngir rey ko rek moo tax itam yàlla dafa ko fan wu gudd bañ xam ne yàlla rek kay rey te mooy dekkal waaye ñoom duñ dara ci rey ak dekkal. ñu nekk ci mbir moomu saa yu Nuux génnee di woote ñuy sakk seen nopp yi di daw naan bu leen ko déglu de ab naafiq la bu leen ko déglu de dana leen génne ci suñ diine yi bu leen ko déglu de danañu génne ci li fi suñ maam yi bàyyi woon. Nuux mujj tumuraanke lool yàlla mayoon ko ñaari soxna kenn ki nangul ko lool kenn ki weddi ko lool yàlla may ko ñetti doom ba ñeent ku ñu wax saam ak xaam ak yaafis ak ku ñu wax kanxaan nag moo ci gënoon dëgër bopp ak soxnaam. waaye saam ci boppam wax naa leen ne ñoom ñett ñi bu leen toppee kii nga xamante ni moo di yaafis mooy meññ ñi nga xam ne ñooy waa Turki ak xeet woowu am na ku ñuy wax it saam ak ku ñuy wax xaam wax nañ ne kii moo meññ nit ñu ñuul ñi kii moo weññi nit ñu xonq ñi. kon ñetti doomi Nuux yooyu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo mujj sas àdduna bi. waa kër Nuux nekkoon ñu dëgër bopp wa qawmu Nuuhin min qablu innahum kaanu hum aslam wa atqaa. loolu day boo demee ci suuratu Najm ay 52 sunu borom koy wax ne waa kër Nuux ñu dëgëroon bopp lañ ay tooñkat lañu woon ñu bew lañu woon kon ñoom seen mbew te dem na ba yàlla tudd ko sax. wa qawmu Nuuhin min qablu innahum kaanu qawman faasiqiin. loolu day boo demee ci suuratu Saariyaat 46 da nga fekk yàlla di ko wax ci alxuraan di wax ne Nuux day xeetam wa nga xam ne ca la ko yàlla yónni woon xeet woowu ci boppam xeet lañ woo xam ne ay yàqkat lañu woon ay kàccoor lañu woon ay saay-saay lañu woon. Kanxaan weddi na woote baayam boobu bari waa na cax ay dóor yoo xam ne bu ñu ko bëgg a def baayam ci moom lañu koy jaare. Nuux it yàlla joxoon na ko wenn yat woo xam ne kéemaan dana ca feeñ lu baree bari. Nuux danaan yor yat wi ay kéemaan di ci feeñ mu leen di woo guddi di leen woo bëccëg di leen woo suba di leen woo ngoon di leen woo ci suuf di leen woo ci kaw. mu nekk ci diir boobu rek wedd gi nga xam ne moom la soxnaam soosu weddi ko nag moo tax daraballaahu masalan lillazina kafaroo imraata Nuuhin wa imraata Luutin kaanataa tahta abdayni min ibaadina saalihin. boo demee ci suuratu Tahrim ay 10 di nga fekk sunu borom di ko wax. kon nit yàgg naa bokk fu baax ba noppi bon ndax yàlla mi ngi wax ne day di ñu wax ki nga xam ne mooy soxnas Nuux ak soxnas Luut ibnu Haran. Luut
ma nga jamonte woon ak yonent yàlla Ibrahima soxnaam sa kenn yeesu ko woon ndax ña nga xam ne ñoo fa nekkoon doonoon ay góor jigéen bu seen morom yi góor yi di ñëw ci dëkk bi moo leen di signalé muy soxna su Luut sa yàlla limaale na ko ca ña alku kon moom borom këram ab yonent la waaye moom ci ñi yées la bokk muy soxna su Luut si. Nuux ab yonent la bokk ci 25 yonent yàlla tudd ci alxuraan bokk ci ulul azmi ñi gën ci yonent yi te teewut soxnaam si moo yées ci soxna yi. am na ku ñuy wax Firawna itam moo yées ci góor ñi waaye yàlla def mu am soxna si gën si soxna si muy Asiya ba ñu lim ñu baax ña limaale nañ ko ca muy Asiya mi nga xam ne keesug yonent yàlla Muusaa moom lañ ko indiloon. kon ñii dañoo baax ba noppi seen borom kër bon ñii bon waaye nag seen borom kër a baax kon soxna Nuux si kenn yeesu ko woon ak doomam ju ñuy wax Kanxaan waaye Saam dafa teel a nangul baayam ak Xaam ak Yaafis ñu leen di doy di lool ca dëkk ba. Kanxaan ànd kook ñoom di dóor baayam ak bu ñu dóor baayam itam mu cay jàpp ñu nekk ca rek nag lu ne wax nañ ko Nuux kasabat qabluhum qawmu Nuuhin fa kasabu abdana waxaalu majnuunun wasdujir loolu de boo demee ca suuratu Xamar dañ ko weddi yemuñu ci sax dañ ko daan wax naan ab dof la daan kii de jaajëf na ko kii ab dof la de wayes na koo gindi de dafa sànku de dafa réer li taxoon ñu di ko wax nag mooy ñoom xamuñu woon jaamu yàlla mi nga xam ne mooy kenn li ñu xamoon mooy jaamu xërëm fa daxa rabahu anni mahlubun fantasir Nuux tàllal ay loxoom di ñaan ay yàlla xettali ma dimbali ma ci ñii ndax Nuux ku mën a muñ la juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk Nuux di ko dund saa yu xëyee nit ñi dañuy gën di weddi di gën di bew moo tax yàlla wàcc ci moom sax aw saar moom Nuux di wax ne inna arsalna nuuxan ila xawmihi nun yàlla de ñoo yónni Nuux ci aw xeetam kon Nuux ci xeet lañu ko yónni te xeetu mooy ñi ma leen waxoon ci njabootu Xaabil yàlla ne ko ansir na nga gindi wala na nga woo xaw ma ko sañoñ min qabli an yatihum asabun alim yow Nuux maa ngi lay yebal ci xeet wii na nga leen teel a gindi njëkk ki may wàcce ci ñoom mbuugal man yàlla dara tawuma mën naa wàcc ci ñoom mbuugal de waaye bala maa wàcc ci ñoom mbuugal danaa yónni ci ñoom ab yonant da nga leen woo guddi di nga leen woo bëccëg suñ demee nag ba tëj sama woote bii danaa wàcc ci ñoom mbuugal moo xam ne bu ñëwee kenn du ko mën a téye Nuux itam daal dégg ndigal lool xaala daal di wax ne ko moom Nuux dem ca ñoom neen yaa xaw mi inni lakum nasirun mubiin man de aji woote laa juy biral sama woote damaa ñëw di leen woo te woo gii ma leen woo maa ngi ko jëlee ci sama borom moo ma sant ma di leen woo kii ma bind te bind leen de moo ma yónni ci yéen ngir ma gindi leen ci lan laa leen di woo an i'budullaaha wattaquuhu wa atii'uuni dama leen di woo ci ngeen jaamu yàlla kennal ko bañ ko bokkale dara bàyyi jëmm yi ngeen di jaamu ndax jëmm yi duñ leen jëriñ duñ leen lor yàlla mooy jëriñ mooy lor mooy maye mooy xañ kon bàyyi leen li ngeen jàppoon lépp ngeen ñëw jaamu yàlla wattaquuhu te ngeen ragal ko nag ñàkk koo xam rek tax ñu koy ñeme daane wa atii'uuni na ngeen ma topp nag ma wan leen yoon wi ndax yàlla ba mu leen woowee ngir ngeen jaamu ko daf maa yebal ci seen biir ngir ma ñëw di leen wan yoon wi ngeen di jaar su ngeen ma toppee danaa leen gindi ba ngeen gindiku ndax man yàlla daf maa gindi njëkk mu may yónni te lépp lu mu leen wax moo ma ko wax su ngeen ko defee day yaxfir lakum yàlla dana leen jéggal min sunubikum seen i bàkkaar wa yu axirkum ila ajalin musamman te itam dana leen fi yàggal ba déwél ba nga xam ne tudd na ko inna ajalallahu isa ja laa yu axir law kuntum taxlamuun ndax yàlla day kenn ku ci nekk ab pam la digal saa yu dikkee doo ko tardé doo ko rombal kon ma nga leen di woo di leen soññ di leen xamal leen am na luy ñëw ci kanam la nekk te mooy dee te su ngeen jéggaloo yàlla mën na leen fay yàggal ba waxtu woo jot mu faat leen te bu leen faatee mën na leen tàbbal àjjana ñu daal di lànk rek di ko sànni xeer di ko génne dëkk ba di ko dóor lu nekk def nañ ko mu mujj moom Nuux di wax yàlla loo xam ne yàlla ko gën a xam xaala Nuux wax ne rabbi yow sama borom inni man de daxawtu woo naa xaw mi sama ñooñ lay leen guddi woon na xaran ak bëccëg woo naa leen guddi woo naa leen bëccëg waaye saa yu mu leen wooyee rek daal falam yazidhum du'aa'i illaa firaaran dafa mel ne man su ma leen di woo sax day gën a yokk seenu kàccoor ndax buñ daan def benn bu bon bu mu leen wooyee dañ ci yokk yeneen ñaar gën a yokk seenu mbon te li muy wax yàlla moo ko gën a xam ndax yàlla balaa wàcc mbugalam faaw mu nattoo leen nag ñu woo leen gindi leen buñ wuy see mucc buñ wuy si wut nag mos ci mbugalam yàlla mi ba tey Nuux di wax ak borom ne ko wa inni man Nuux day kullama daxawtuhum saa yu ma leen woowee li taxfira lahum ngir nga jéggal leen jaxalu asaabi'ahum dañ jël seen cati baaraam fii asaanihim sakk ko ci seeni nopp su ma leen woowee rek ñu jël seen cati baaraam yi sakk ko ci seen nopp wastaxsaw siyaabahum muuroo seeni yére wa asaru wastakbaru istikbaaran bu ko defee ñu muur rek di rëy rëylu
waaw wane ginnaaw di dem kon ñoom ñu dëgëroon bopp lañ yëmuñ ci sax bu Nuux di wax dañaan sakk leen seen nopp yi góor gi du wax dëgg sakk leen seen nopp yi su ngeen ko déggee dina leen génne ci li ngeen nekkoon indi leen ci leneen Nuux ne su ma inni daxatuhum jihaaran woo naa leen ca kaw ñëpp di dégg fekk naa leen ci mbooloo yi woo leen ñu duma dóor fekk naa leen ci jataay di leen woo ñu di ma tuutal su ma inni ahlantu lahum wa asrartu lahum israaran naa leen fekk itam ci seen kër yi dinaa wéet ak ñoom di leen woo naa leen ci kaw woo naa leen ci suuf biral naa sama woote continuer ko guddeeg bëccëg waaye daal dara fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran mu leen di wax naan tey ngeen a jéggalu yàlla ndax yàlla day jéggalaa kon boo xam ne ku ko jéggalu mu jéggal la te su ngeen tàqali ko seen bàkkaar yi kon loo tax ma leen yursilu sama aleykum midraara yàlla dana wàcc ci yéen li nga xam ne moo di waamee ndox mi te ndox de barke da caa nekk ndax ci ngeen di mën a jëriñoo ci la seen jur gi di màndi ngeen di ci mànd ci la gàncax gi di jebbee wa yumditkum bi amwaalin wa bannin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaar mu ne bu ko defee yàlla leen dëbb alal ju bari ndax yàlla ku fi am moo la may ku ñàkk moo lay xañ mu ne ko wa bannin da nga leen may tam njaboot gu baree bari ndax yéen gën a xam ne seen yàlla yi duñ may ay njaboot yàlla mooy kii mayee njaboot kon topp leen yàlla ngeen jéggalu ko mu may leen alal may leen njaboot wa yaj'al lakum jannatin mu defal leen nag ay tool yoo xam ne yu jebb yu meññ lay doon defal leen itam ay sewnde muy ay dexi ndox yoo xam ne yu neex lay doon ngeen di ci naan te ngeen a topp yàlla li lépp mooy borom moo ko moom maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran Nuux leen wax ne yéen daal man xawma lan moo teere ngeen dem topp yàlla kon yonent yàlla Nuux ma nga leen di woo di leen xamal kéemaanu yàlla dem na sax ba leen di wax naan ne wallaahu anbatakum minal ardi nabaatan yàlla de mooy ki sos seen maam aadama ci suuf si ak sos goo xam ne summa yu'iidukum fiihaa wa yuxrijukum ixraajan noonu mu leen bindee ci suuf day di ngeen dund ba seen dund jeex mu dugal leen ci biir suuf si tey itam na demaat ba mu yàgg mu génn waat leen ci biir suuf si wallaahu ja'ala lakum al-arda bisaata mu ne tey ngeen a xool yàlla mi nga xam ne moo bind suuf si def ko mu tàlli ñaret ngeen mën cee dox mu ne leen li tas lu ko ngir ngeen dëkke ca def ci ay yoon yu yaatoo yaatu leen yàlla defal waaye nag qaala Nuux rabbi innahum xasawni wattaba'u man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illaa xasaaran waaye daal ñoom mujj wuñ lu dul rek weddi Nuux wan ko ginnaaw diggante kàccoor te itam seen kàccoor gi lépp lu ñu am yàlla leen ko jox waaye gisuñu ko kon day mel na la Iblis ñaanoon yàlla rek tàmbali na am Nuux nekk ci mbir moomu di leen aaye nag yàlla yi ñuy jaamu muy waddan ak suwaaxan ak yaxuusa ak yaxuuxa ak nasran mu leen koy aaye naan ñii de dañ leen réeral ndax ñoom ay dessin rek lañ ak ay yatt kon tey ngeen koo bàyyi te ngeen ñëw ma wan leen yoon wi ngeen mën a jaar ba làq ngërëmal yàlla su ngeen ko defee day bu ëllëgee da ngeen mën a dajeek tawfeexu yàlla ñoom ñu bañ mbir moomu rek bi Nuux sonnee nag ci mbir moomu di leen woo guddi di leen woo bëccëg daa mujj tàllal ay loxoom daal di ñaan yàlla ne ko yow yàlla day maa ngi tàllal sama ñaari loxo di la ñaan bul bàyyi kenn ci kaw suuf ci ñoom ñi nga xam ne dañ laa weddi ndax ñoom day lu ñu gën di yokk rek di gën di kàccoor lu ñu gën di bari rek di gën di yàqu ndax ñoom ku yàqu da nga yàqu ba noppi yàqaale ñi nga dendal kon ñoom ñu yàqu lañ bu fi bàyyi kenn ñuy gën a yaatal di gën di yàq wa qaala nuuxun rabbi laa tasal xala ardi minal kaafirina dayyaara yow yàlla maa ngi lay ñaan bul bàyyi kenn ci kaw suuf si alak leen ñoom ñëpp ndax lu ñu gën a bari rek di gën di saay-saay di gën di kàccoor innaka in tasrahum yudullu ibadaka wa yalidu ila fajiran kafaara kon Nuux lii la ñaan yàlla bi mu ñaanee yàlla lool nag yàlla di ko nangul ñaanam gi kon Nuux njëkk muy woo yàlla di ko ñaan woote na lu toll ci juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at lu ne daj nañ ko daan nañ ko dóor guddi daan nañ ko dóor bëccëg daan nañ ko sànni wax naa leen dañuy teg ba mu yàgg ñu jël aw xeer bàyyi ko fa mu taxaw di waar rek ñu wàcce ko ci bopp bi bu ko defee Nuux daal di daanu daal di xëm bu xëmee ñu daal daw def na dee na buñ toogee ab diir yàlla daal di yabal ngelaw su sedd mu daal di fay jaar bu ngelaw dikkee defaa ko mu daal di jóg daal di wér demaat di woote bu ko defee ñu ngi xool daal ne góor gi ak dëgër kenn mënu koo rey waaye li ndax bon ni ko anteeg yëpp nag ñi ngi koy jaaree ci jenn doomam joo xam ne ñi ngi koy wax Kanxaan waaye wax naa leen ne Saam ak Xaam ak Yaafis day ñoom dañoo teel a nangul yàlla daal di koy wuyu ànd ak seen baay bi Nuux ñaanee lii nag yàlla daal di koy nangul nag ne ko Nuux demal nga defar gaal bu ko defee man danaa leen alag waaye waxu leen nag nan la leen di alagee Nuux dégg na mbir moomu yàlla wax na ko nag taxaw na temb ci wut gaal waaye gaal goo xamante ni xamagut nu muy toll xamagut nu muy mel xamagut fu muy tàmbalee ak fu mu koy jeexalee xamagut itam fan lay jëlee ay bant waaye ndigal lu bàyyi ko ci yàlla
waxoon naa leen Nuux ak wooteem bu yàgg bi nga xamee doon na ko woo xeet wi ko yàlla yónni woon. Nuux am na ca diir bu yàgg di leen woo ñu lànk rek di gàntal wooteem boobu, daan ko dóor guddi di ko dóor bëccëg, boole ci di sakk seeni nopp. dañ daan dem ba génn góor ca góor ñu mag ñi sax da daan ànd ak doomam yor aw yatam di sukkootu ba agsi, bu ko defee jël yat wi jox ko doom ji na ko barkeelul, bu ko defee mu wàcc rek daal di dur ci kaw Nuux. waaye Nuux nag ab yonante la, sañ ta fayu ndax ju digal ci boromam ngir fayu. mbir moomu metti lool, Nuux di ko kalaameek borom ne ko yow de yàlla yaa ma yónni ci xeet wi, gis nga niñ dëkkee ak man, yëmatuñ sax ci dima weddi waaye dañ ci boole di ma gaañ ak di ma dóor ak di ma génne, lépp lu di xeetu mettital day sunu borom, yaa ma ko gën a xam te gis nga ko niñ koy dundee ak man. Nuux nekk ci loolu ba am lu tollu juróom benn téeméeri at, waaye saa yu xëy rek ñuy gën di gàddaay di ko gën a wan ginnaaw, di gën a ginnaawu li nga xam ne moom mooy wooteem bi. yàlla daal di koy xamal nag ne ko innahu lam yu'min min xawmika illa man xat amana fala tabta'is bi ma kaanu yaf'alun. loolu de ma ngi ci suuratu Huud aaya 36. yàlla daal di xamal Nuux nag ne ko man miy bind xamal naa la yow Nuux ne ko bis naka tey ruux mu jigéen ñi nga xamante ni fa lañu war a amee doom day fagguma fa kenn koo xam ne ko war a gëm la, te góor ñi itam seen digg ñi def ma ci kenn koo xam ne war naa judd doon ko gëm jeex na ci ñoom, amu ci kenn koo xam ne war naa gëm. bi Nuux déggee lii nag daal di wax ne kon de yàlla nag moom mooy xolub muñ ba ma mën a muñ, daal di ñaan yàlla nag ne ko rabbi laa tasal xalal ardi minal kaafirina dayyaara innaka in tasarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara. yow de yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi borom asamaan ak suuf, yow mi leen moom bind leen, maa ngi lay ñaan nga jële leen ci suuf si, ndax ñoom de lu ñu fi gën di yàgg rek dañuy gën a kàccoor di gën a dummoo yu sa woote bi. yàlla nag daal di nangul Nuux ñaanam googu. kon Nuux njëkk muy ñaan yàlla dund na ak ñoom lu toll ci juróom benn téeméeri at di leen woo ñu wan ko ginnaaw, mu xamal yàlla ne ko nag ñii nga xamante ni ci ñoom nga ma yónni day ñi ngi gën a dëgër bopp te ñi ngi gën a bari. yàlla jox ko ndigal ne ko wasnaxil fulka bi ahyunina wa wahyina. mu ne ko yow day Nuux maa ngi lay dénk nga defar gaal gu rëy goo xamante tam lañ ci waajal ngir alak leen. jamono bi Nuux ñaanee lii nag ne ko bul bàyyeti kenn ci kaw suuf, yàlla dafa téye seen butitu jurukaay yi ñu toog lu toll ci ñeent fukki at kenn amul doom. mujj nag naan lii dee gaaf la, ñu toog diir bu yàgg kenn amu fa doom, ñu ne nag loolu musiba la, te musiba boobu Nuux leen ko yóbbee, nañ ko rey mbaa ñu génne ko. yàlla wax yonent yàlla Nuux ne ko nag defaral ak gaal ngir ma waaj alak leen ci. xaala Nuux wax na ko yaa rabbi yow sama borom, wa maal fulku lan mooy gaal, ndax Nuux day mus a gis gaal mus a dégg gaal, bis xëy rek yàlla ne ko defaral ak gaal. xaala baytun minal xasab yajri ala wajhil ma xaata axliqa ahla maxsiyata wa ariqa ardi minhum. ci dénk nga koy defaree, boo ko defaree ba noppi ci kawam ndox lay daw ngir ma alak ci ñi nga xam ne ñooy weddikat yi, noppal sama suuf benn. xaala Nuux wax borom ne ko yaa rabbi yow sama borom, aynal ma ana ndox ma. xaala inni ala ma saa xadir. yàlla ne ko man day Nuux dara tawuma, maa la defarloo gaal, defaral ak gaal, ndox ma fa muy jóge bu ñëwee di nga ko xam, ndax ñoom boobu gisuñu woon ndox, xamuñu fu ndox muy jóge. ñu defarloo ko gaal mus sa xam luy gaal, waaye nag laaj na borom yépp, nee na ko gaal gi fan laa koy jëlee. yàlla ne ko gaalug dénk lay doon, ci kawam ndox lay dox. mu ne ko ndox mi fu muy jóge, mu ne ko man yàlla tëliwuma dara, dinaa la wan ndox mi fan lay jóge. bi mbir mi amee nag Nuux daal di wax borom ne ko yaa rabbi wa aynal xasab, dama dégg nga ne ci ay bant lañ koy defaree, fan laay jëlee bant. yàlla daal di koy digal mu jëmbat genn garab. mu jëmbat garab googu nag yàlla def garab gi di màgg, mu di ko suuxat di ko toppatoo ba toll ci ñeent fukki at. diir bi nga xam ne moom la jëmbatee garab gi nag kenn amatu fa doom ba mat ñeent fukki at, garab gi màgg, kenn du judduwaatu ci dëkk ba. bi mbir mi amee nga xam ne ñeent fukki at yi mat na, yàlla di koy daggloo garab gi nag. moo tax mu ne falama adraka sajara wa amarahu rabbahu an yaqa sajara fa qatafahu wa jafafahu suma xaala yaa rabbi kayfa ataxasa haasal bayti xaala ij'al ala salasati suura. bi mu noppee ci loolu mu ne ko yàlla yow de yaa ma digal ma jëmbat garab gi nag màgg na, nan laa koy daggee ak nu ma koy defaree. yàlla ne ko danga koy wowal ba mu wow nga folet ko, daal koy wax ne ko gaal gi ngay defar
yaa ngi koy defar ci ñetti kër mu ne ko nan laa koy tàmbalee fu may tàmbalee gaal gi ban bant laay njëkk a teg yàlla daal di yebal Seydina Jibril mu def jëmm ñëw ànd moom liggéey boobu di ko wan mu ne ko sa borom day wax na ne rësoo kër sa diiki da ngay def bopp bi mu mel ne bopp seq wa jaw fahu ka jaw fi tayri nga def digg bi nag mu mel ne ndiggal picc ci ginnaaw gi nga def ko mu mel ne ku seq ni ko yàlla bëggee Jibril la wax Jibril def jëmm doon doomu aadama ñëw ànd ak moom liggéey booba di teg bant ya di ko jàppale kon nooxa ngay tabax gaal ga war koo def ci ñetti kër muy ñetti étage mu ànd kook ñetti doomam yooyu nag muy xaam saam ak yaafis kanaan moom waxoon naa leen mooy ki ci gënoon a dëgër bopp mook soxnaam ak beneen soxna si yonent yàlla noox ak xeet wa nekk ci dëkk ba ñu tàmbali liggéey boobu wa kaana xawmahu yamuruna alayhi haza majnun ñoom day ñu koy romb rek di ko xool nit ña naan ay waaye noox day dof na moom day gis nañ ko mu jëmbatu garab ba garab gi dijji ma ngi koy folet nee na day defar ak gaal ak moom bu defaree gaal fan lay jëmee gaalam gi dëkk boo xam ne amul géej amul dex muy defar gaal kii de dafa dof ñu di ko ree am na ci sax ñu wax ne bi mu tàmbalee liggéey boobu mook Seydina Jibril di liggéey bu ngoon jotee ñu wàcc ña dëkk woon ca dëkk ba doonoon ay kàccoor ci lañ daan dem di fa faj ay aajo ak di ko taqal lu ne ñu def ko fa wax naa leen nag ca la Nuux mujj wut ab xaj daal di koy bàyyi foofa ngir ku fa dikk rek boo yéegee ca kaw rek bëgg faa faj aajo rek xaj bi dàqi la fekk jamono boobu yàlla dafa defoon ci ñoom siti goo xam ne dafa waroon réew ma ñoom ñëpp seen yaram yi dafi góom daan xasan am na kenn ca ñoom koo xam ne dafa yéeg ba ci njobaxtal ga di fa faj aajo daal di surux ci biir bant ya lañ fa daan taqal yëpp daa taq ci aw yaramam bi mu daanoo daal di koy raay fu mu raay rek góomee dañ fu mu raay rek góomee dem ba mu ko defee mu daal dellu na ca dëkk ba daal di leen di wax ne man day sama góom yi dafa deñ ñu laaj ko lu ko dindi mooy leen ca gaalu Nuux ga nga xam ne ca laa demoon day yéeg ca kaw ba ma ca suruxee ya nga xamante ni ñoo fa taqoon lu ma taq mu deñ ñu daal daw di ko njëkkante ñoom ñoo ko taqaloon kenn ku nekk di ko fomp di ko diw ci seen yaram ba niñ tàqaloo seen siti joojee kon ñoom ñoo taqaloon gaalu Nuux ga waaye it ñoom ñoo ko mujj dindi wa yasnaul fulka yàlla moo wax Nuux ne ko nag defaral gaal gi bi mu ko defaree ci diir bu yàgg boobu nga xamante ni mat na mu wax boroom ne ko waaw gaal gi bu noppee ndox mi fan lay jógee yàlla daal di koy jox nag ay misaal daal ne ko saa yoo demee ba foofu ci sa kër gi nga gis muy ballu ndox xamal ne nag mbir mi mu doon la wax muy dël bi jot na bu boobaa lépp loo xam ne mi ngi dund di aw xeet na nga ci woo bu góor woo ci bu jigéen bu ko defee yaa ngi leen di woo nag bi isnillahi ci turu yàlla kon Nuux gaal ga noppi na liggéey bi Seydina Jibril moo ko ci jàppale keroog bi mu noppee mu leen di woo ci turu yàlla mboolem fu njanaaw nekkoon bu góor ak bu jigéen ñëw na mboolem fu rabu àll nekk bu góor ak bu jigéen daal di ñëw Nuux daal di laaj boroom ne ko ñi nga xam ne déggoowuñ nan laay def ak ñoom ndax xaj ak mos ku ne xam ne ne déggoowuñ gaynde fu mu gisee nag dana ko fàdd bi mu ko laajee boroom yàlla ne ko kan mooy ki nga xam ne mooy tàqale diggante mbir ak mbir ba tax ñu bañante mu ne ko yow la mu ne ko bis naka tey naa leen boole danañ dugg danañ muñ ba génn sa ndigal rek la ñu doxee ba mu ko defee nag ci la Nuux daal di woo mboolem xeet bu ñu fi gis jamono jii bu góor ak bu jigéen ñu daal dugg na ca gaal ga fas yéene dem ànd ak Nuux di xaar ndox ma yàlla daal def ndox mi jóge ci kaw di jóge ci suuf di ball bi mu ko defee ki ñuy wax Kanaan moom daal di wax Nuux ne moom day ca doj wa gën a gudd ci dëkk ba ca lay dem yéeg ca ndax doj woowa ndox mi mënu fee yegg yàlla nag ba mu bëggee alag moom képp ku gëmut Nuux rek duggoo ca gaal ga dana la alag noonu la ndox ma balle ca kër yonent yàlla Nuux ndox moo xam ne wax nañ ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne mépp ndox mi wàcc ci kaw suuf dañ koy peese ba mu des ndox ma nga xamante ni moo doon wàcc ci jamono yonent yàlla Nuux kon nag arsalallahu taala atufaan wa xamala Nuux taabutu aadama keroog ba nga xamante ni yàlla yabal na ko te yàlla aadama waxoon naa ne dañ koo dencoon waaye kees ga fa mu nekk la Nuux génne teg ko ci kaw bato bi ngir ñu génn foofee kon Nuux génn na maamam jooje nga xamante ni mooy aadama
kon aadama mooy ki nga xam ne mas nañ koo denc ba noppi diirub ay ati at lu toll ci junniy at moom aadama denc nañ ko bi sëtam bi di Nuux ñëwee keroog ba muy génn ci dëkk ba la ko jël teg ko ca bato ba kon moom bokk na ci yonent yi nga xam ne suul nañ leen génnewaat leen ak yonent yàlla Yuusufa ndax waxoon naa ne keroog ba nga xam ne Muusaa ma ngi génn dafa jëloon keesu ko yonent yàlla Yuusufa ga yóbbaale ko kon Nuux ma ngay dem yóbbaale maamam ja aadama ña nga ca biir gaal ga ndox ma nga jóge ci asamaan di génn ci suuf ñu am ca gaal ga lu toll ci juróom-benni weer ba nga xam ne mboolem ku nekkoon ci dëkk ba alku nga mu des nag xeet yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci biir gaal ga wax nañ ne bépp xeet bu ñu gis ci kaw suuf muy dox jamono bi rek nañ xam ne boobee moom duggoon na ca gaalu yonent yàlla Nuux ga kon Nuux am na juróom-benni weer ci biir gaal gi dañu ko gëm ñëpp nag weesuwuñ juróom-ñett fukki nit rek mu daal di teere nag ca fu ñuy wax suuqu samaanin wax nañ li tax ñu koy waxee suuqu samaanin mooy juróom-ñett fukk te ñu gëmoon Nuux ñëpp juróom-ñett fukk lañ na nga fa yegg nag yawmul asura mooy bu ñu tam xaritee ba ci suba ga bis boobu la agsi keroog bi nga xam ne dañoo wàcc nag ci buntu gaal gi ñoom ñëpp dañ doon miir ndax ndox mi juróom-benn weer am nañ ko mu jël tusngal daal di koy def ci seen bët ya ngir miir googu ñu doon miir di deñ keroog bi nga xamante ni ñoom ñëpp génn nañ nag Nuux daal di woor loo ña fa nekkoon ñëpp ñu daal di woor ngir sant ko yàlla ñuy wooye nag barab boobu nga xam ne fa lañ wàcc bis boobu moom la ñu wooye yawmul asura mooy bisu fukkeel ba ci weeru muharram kon Nuux wàcc na ak ñam àndal yàlla musal leen saama Nuux wa amara jamii'a man maahu minal insi wal wax wa dawaab wa tayru fa saamu saakiran lillahi taala Nuux dafa woor digal xeet yi ko toppoon ñëpp ñu woor moo xam yi fàdde la moo xam yi raam ci suuf la moo xam doomu adama la moo xam yi naaw ñoom ñëpp ñu daal di woor daal di koy sant yàlla kon Nuux wàcc na ca gaal ga mboolem ña nga xam ne gëmuñu ko woon ñëpp yàlla alag na leen te ci ndox ma leen alage ginnaaw loolu nag Nuux nekk fa di dundaat na ci ginnaaw ba lu toll ci ñetti téeméeri at ak juróom fukk te ñetti téeméeri at ak juróom fukk day boo ko jëlee teg ko ci juróom benn téeméeri at ya dafa lay jox junni at yu manqué juróom fukk waaye fi nga xam ne fa la Nuux wàcce woon itam am na ñu koy wax juut foofu itam ñenn ci bindkat yi juut lañ koy wax fa kaana jamii'u umrihi lépp boo ko boole dafa nekk alfa sanatin illaa 50 aaman junni at yu manqué juróom fukk la Nuux dund njëkk Nuux di faatu dafa bind benn leetar daal di koy dénk ki nga xam ne moom mooy doomam ju ñu wax Saam di ko dénk ne ko lii ma lay dénk day na nga ko bàyyee xel te keroog bi nga xamante ni ne ñu ngi dugg ca gaal ga jamono booba mi ngi fekk doomam ji mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett kon booba xale bu ndaw la woon ci jamono jooja ndax foofu ko fa amoon téeméeri at sax gone nga fa woon kon Nuux keroog ba nga xam ne mi ngi dugg ci gaal gi doomam jooju di Saam mi ngi tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett kon Nuux keroog ba muy nelaw doomam ji ñaar la ko dénk dane ko bi ma lay njëkk moytuloo mooy assirku billaahi moytu ndikul bokkaale yàlla de ndax yàlla lépp mën na ko jéggale ba mu des ku koy bokkaale kon na nga sori bokkaale yàlla ndax gis nga ñi doon bokkaale yàlla ni leen yàlla alage kon maa ngi lay dénk na nga ko bàyyi xel bu baax di ko moytandiku te di ko moytuloo saw ñoñ wal kibru ak rëy-rëylu na nga ko moytandiku ndax rëy-rëy de mbubum yàlla la képp ku ko sol yàlla la ko solu bon kon dee ko moytandiku moo tax Saam ñaar yi ko bàyyam dénkoon da koo bàyyi xel mu ne ko yeneen yi ma lay dénk na nga di ko wax te yàlla fonk ko lool mooy laa ilaha illallahu ak subhanallahi mu ne ko ñaari baat yi day baat la yoo xamante ni kenn mënu koo peese malaayka yi mënuñu koo bind yàlla mi ko moom rek moo ko mën a xayma kon del bari saw làmmiñ foo tool di wax laa ilaha illallahu ak subhanallahi lii da la ko digal moom Nuux njëkk muy dem dénk ko doomam jooje kon Nuux ma ngay génn àdduna wàcc fa ñetti doom ruwi an Hasan ani Samrata ibnu Jundub dañoo jële ci ku ñuy wax Hasan bokkoon ci bindkat ya mu jël ci ku ñuy wax Samra doomi Jundub la xaala mu wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wulida Nuux salaasatun Saam wa Xaam wa Yaafis fa Saam abul arab wal faris wa Ruum wa Xaam abu Sudaan wa Yaafis abu Turki wa Yaajuuj wa Maajuuj jële nañ ci ku ñuy wax Hasan mu jële ci Samrata doomi Jundub mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax wax ne Nuux day bàyyi na fi ñetti doom ku ñu wax Saam ak ku ñu wax Xaam ak ku ñu wax Yaafis te ñii day ñoom meññ àdduna bi yëpp daan ne bu dee ki ñu wax Saam mooy maami arab yi ak waa Perse ak waa Rome muy Rome yi bu dee kii di Xaam nag moom mooy maami Soudanais yi bu dee Yaafis
moo jur nit ñu ñuul ñi ak Yaajuuja ak Maajuuj ak turkiyen yi ñii de ñooy ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent yàlla Nuux nag daal di faatu génn àddina daal di fi bàyyi ñetti doomam yooyu ñetti doom yi mujj nag di meññ àdduna bi ñoom ñaar denc seen maam jooji di Nuux kon Nuux a ngi noonu dund ci àdduna lu toll ci junni at yu manqué juróom fukk am ñooñam nag yàlla ngi leen alage woon ci am ndox moo xam ne mi ngi bàyyikoo ca kaw jëm ci suuf ak ndox moo xam ne mi ngi balle ci suuf jëm ca kaw mooy yonent bi nga xamante ni bépp yonent bu fi ñëwaat ginnaaw Siisa ak Idrissa rek mooy sa maam ndax Ibrahima mi nga xam ne mooy maam yonent yi ñoom ñëpp ñu ngi sotoo ci yonent yàlla Nuux kon kooku mooy Nuux bokk ci yonent yi jiitu woon nekk yonent bi nga xam ne ci moom la yàlla njëkk alage ñi ko mooy Nuux mooy yonent bi nga xam ne mooy njëkk yar ab xaj Nuux mooy yonent bi nga xam ne mooy njëkk woote sariha Nuux mooy yonent bi gën a gudd fan ci yonent yi Nuux mooy sëtub Aadama bi nga xam ne keroog bu muy génn di dem dafa jël maamam jooju Aadama sullee ko fañ ko dencoon yóbbu ko daal di koy toxal ànd ak moom keroog ba mu wàccee nag wax naa leen ne dañ doon miiri ñoom ñëpp yàlla daal leen di digal ñu tuus ngalu ñoom ñëpp ñaal tuus ngalu daal di woor sante ko yàlla ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñoo mujj meññ àddina bi kon moo tax ñu naan yàlla de tukkaloon na àdduna waaye jamonoy Nuux muy tuufaan boobu la kon fii la ñu yemale jotaay bi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen ci yonent yàlla Nuux ba léegi jàmm ñu ànd ak yéen ci beneen yonent di sant ñëpp di gërëm ñëpp rawat na ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel jamono bu nekk saa yu ne suñu nuyee soxna Maam Mbàkke Dende moom sëriñ Mahamadou Moutala ak soxna Maam Boussa Mbàkke Tama Alaaji Fall ñu ngi koy nuyu sëñ Abdou Lahatum sëñ Soye bu ñu ngi koy nuyu baax di nuyu sëñ Moustapha Mbàkke sëñ Abdou Lahad sëriñ Hasan Ka ci Touba Ndil gi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm Pape Sayer Mbaye moo nekkoon ci technique bi ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun ci YouTube bi su ngeen defee ICAP TV live di sant jëruñu kër gi sëriñ Cheikh Amar ngeen doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo ICAP FM yàlla mi borom jàmm te am ko tukkum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen def ñu bàyyi programme ICAP